Salut les amis, est-ce que yéen a ngi si jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi ak seeni xarit au maximum s'il vous plaît. léegi nag dañuy wax tey ci wàllum Binance la ñuy continuer comme tutoriel dernière fois bi dañ doon présenter interface u Binance ak Binance quelques fonctionnalités wu Binance yu mu mën mais plus tard dinañ def ay yeneen fonctionnalité Binance yu gën a intéressant tey nag ci vidéo bi dañuy wane nan la ñuy defee dépôt ak retrait crypto ci Binance mais pas grâce à crypto monnaie la ñuy déposer di ko retirer mais dañuy jël suñu Orange Money maanaam fiat moom la ñuy wax fiat ci Binance wala suñu Wave di ko def dépôt ci sa Binance directement sans intermédiaire. Donc méthode boobu noonu nag am na ñaari méthode Binance ci boppam mën nga fa déposer directement grâce à sa Orange Money wala sa Free Money wala aussi mën nga jël sa Wave def dépôt mais boobu noonu day am intermédiaire. Donc bii méthode directe la sans intermédiaire donc kenn du nekk ci diggante bi yow ak Binance direct la ak seen système boobu. Donc directement comme d'habitude dañuy def capture d'écran ou iPad bi comme ça ñu mën ko wane directement. léegi première chose bi ngeen di def da ngeen di dem tijji seen Binance puisque man dama utiliser Binance ci téléphone di ko utiliser fii donc il faut que ma connecter ak sama Binance donc comme toujours xaar leen ma connecter ak sama compte Binance donc il faut nga connecter sa compte Binance sinon du dox. ok Binance pour ñu mënul inscrire dem leen directement seen kii si chaîne bi ngeen xool di ngeen gis comment créer un compte Binance au Sénégal en wolof comme d'habitude vidéo yëpp en wolof lañ koy wax. Donc après vidéo bi dañ commencer petit à petit di wane nan la ñuy def ba commencer di gagner xaalis fii si Binance. Donc voilà connecté na sama compte normal ok ñëw na d'accord. léegi première chose bi ñuy def pour recharger sa compte Binance dafa am boo bësee déposit fii da lay wan soit P2P trading parce que waxoon naa ko ci bee passé wala buy with XOF mooy franc CFA. donc tey nag ci buy with XOF bi la ñuy def donc da ngay bës buy with XOF franc CFA léegi après boo bësee buy with XOF après da ngay bës da lay bindal fii à partir de 10 000 ba 880 000 nga mën a jënd. donc boo defee par exemple 10 000 ok 1000 francs laa bind après nga bës buy maanaam acheter boo bësee loolu léegi da lay wax mobile money defal la Orange Money defal la Move Money et cetera mais mobile money bi moom mooy génne Orange Money bi boo defee confirmer après da lay yóbbu directement si nga bind sa adresse email bind sa numéro téléphone. léegi boo defee sa numéro téléphone da ngay def continuer day créer ordre de vente bi ordre d'achat bi donc ordre d'achat bi laa bëgg a wax. léegi nag fii dina leen wan ngeen bës continuer boo bësee continuer dina la indi benn site boo xam ne dina la jox indication yi nga war a def yëpp c'est très facile. donc à partir de lii presque def nga achat bi yëpp. léegi fii lan ngay def mooy da ngay choisir entre Free Money wala Orange Money ban nga utiliser. donc nga choisir Orange Money jël sa numéro bi xam naa ni bii du numéro Orange Money donc nga jël numéro bi ngay kii bës après nga bës payer maintenant. dina la wax par exemple bu fekkee bu fekkee da nga bëgg fay si numéro bi boo bësee envoyer l'invitation envoyer l'invite da koy envoyer benn SMS boo xam ne day fay affaire bi. léegi nag bu dee Orange Money aussi boo defee payer maintenant da lay envoyer ko ci numéro bi nga bind da koy envoyer benn SMS pour mu fay ko directement. bu ko fayee directement rek day ñëw ci kii bi automatiquement rek day ñëw ci Binance bi. boo bëggee jaay nag boo bësee sell mais parce que sell bi nag xaw ma ndax mu ngi dox mais day def instant bi dafa doxul. léegi mais pour vendre crypto yi mun nga ko jaay mun nga ko jënd ak beneen méthode. donc deuxième méthode bi nañ ko def ci vidéo bi. donc boo bësee trade après fu ñu bind ci kaw fiat bind ci côté bi P2P fiat mooy par exemple mun nga jënd ak sa Wave wala sa Orange Money. donc fii boo bësee mobile money méthode même fële la lay génneel comme feenu mel.
donc dañuy bës P2P bi après fii fi ñu bind XOF fii peut-être ñu def fi dollar da ngay ñëw nga recherche XOF donc léegi après fii nag dina la bindal buy mooy jënd wala sell vendre donc da leen jàpp comme yi may wax noonu léegi fii sell bind na buy bind na sell par exemple bu ma bëggee jaay crypto yi boo bësee fii boo xoolee fii ci suuf bindal na la mobile money Wave mobile money donc boo bësee paiement méthode da ngay choisir bu la neex par exemple mun nga ko jaay Wave wala nga jaay ko Orange Money donc wala Ecobank ça dépend lu la neex donc par exemple ñun bu ñu choisir Wave mobile money après ñu bës par exemple ñun kii limite à partir de 100 000 lay jaay donc dañ xool par exemple ku gën a moins cher boo wàccee looy gën a wàcc di gis ku gën a moins cher parce que looy gën a wàcc di gis prix yu gën a moins cher donc boo bësee sell fii par exemple kii après boo bësee da lay wan ne ni à partir de kii de 22 USDT lay jaay donc te ñun yoruñu boo xoolee da nga naan xaalis bi fan la jaar ne vous inquiétez pas loolu du benn problème juste que da nga war a transférer xaalis bi ci compte kii bi nu mu tudd dafa nekk ci compte spot bi da nga ko war a def ci compte finance bi donc da ngay def transférer il faut nga transférer xaalis bi ci compte finance bi donc te frais 0 franc la parce que ci même plateforme bi la léegi par exemple boo demee nii léegi après da ngay dem ci wallet ci suuf nga dem spot boo demee spot nga bës transfert comme que ay USDT funding lañ koy yóbbu da ngay jëlee spot yóbbu nga bës max confirmer le transfert successful léegi dañuy dellu trade dem P2P ba sell après ñu choisir ki ñu choisiroon pour vendre affaire bi vendre USDT yi par exemple ñu xool bu baax a baax kii à partir de 44 000 ok Wolf d'accord léegi nag boo ñëwee nga bës buy crypto nga choisir montant bi nga bëgg a jaay nga bind sa numéro fii après nga bës sell automatiquement da koy vendre nga jot 32 000 et quelques frais à vos charges lay nekk toujours donc booy jënd aussi même chose boo demee P2P après da ngay bës buy après nga choisir koo xam ne montant bi muy jaay wala soit yow nga bind par exemple 10 000 nga soxla woon da ngay gis ñiy jaay à partir de 10 000 yëpp donc noonu lay demee c'est très facile donc je pense prochaine vidéo yi dinañ gën a leeral yeneen affaire merci on se retrouve à la prochaine ciao